waxtaanu suba لا إله إلا الله وحده لا شريك له waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne di ci dalal kenn ci borom xam-xami lislaam yi muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp saa yoo yeewoo war nga am lu lay gindi di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7h jotee maanaam juróom ñaari waxtu ci suba ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne قبل الممات فإنه يوم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7 seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu di leen ñaanal yàlla suba ak jàmm di ñaan yàlla def jàmm ci réew mi def fi naataange ak i xéewal mbokk yi bi mooy bindub juróom fukkeel bi ak juróom ñaar muy numéro 57 ci bind yi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala yàlla nañ ci yàlla boole ñun ñëpp ci bind bi weesu ñu ngi woon ci tabax jàkk ak taxawee lépp loo xam ne jàkk daf koy soxlawoo ak lan la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dige ñu xam ne kon bu jàkk amee ba noppi la ci ëpp solo nag mooy ñu dundal ko ci julli di dem ca jàkk yee di fa jullee te bàyyi di jullee julli juróom yi ci biir kër yi bu dee ci góor ñi la góor dafa war a dem ca jàkk ja di fa jullee julli juróom yi te bàyyi toog ci këram di fa jullee ki nga xam ne nag dafay dem ca jàkk ja di fa jullee kooka day mi ngi taxawee mbir moo xam ne mën naa doon ci sababu suñ borom tabaraka wa taala bëgg ko ca ba jàpp ko ca xarit kay bàyyi loola nag kooka moom bu fekkee ne amul ngànt mooy masalan ku feebar la wala bokk am ngànt loo xam ne lu sharia nangu la kooka moom bu ne dama bëgg a xaritoog yàlla bay ba mu xam ne bàyyi na buntu boo xam ne ku ko bàyyi nga amate xaritoog sa borom dana jafe di jullee ci sa kër sans ngànt nga xam ne julli juróom yépp sa kër nga koy jullee te amoo benn ngànt kooku ku bëgg xaritoog yàlla moom doo ko def danga koy bàyyi day mel ne sax ku bëgg ngërëmal yàlla bëgg la lu mel noonu danga koy moytu ndax yooyu kat mën naa tax ba suñ borom bi tabaraka wa taala mere la mooy di blank di bañ a julli ji ca jàkka ja te fekk amoo ngànt ka am ngànt nag am na ngànt loolu mooy bu dee góor a amma bu dee jigéen nag mu jullee ci biir këram moo gën mu jullee ca jàkka ja moo xam farata la moo xam naafila moom danañ ci ñëw ak xadis yi ci root kon lii ñuy wax nii yépp di wax ne ku dem ca jàkk ji julli ji noonu loolu lay am kooku bu dee pour góor la waaye bu dee pour jigéen la nag mu toog ci jullee këram moo gën muy dem ca jàkk ja bépp ngëneel boo xam ne góor ñi dañ koy am buñ demee ca jàkk ja julli ji moom bu demee toogee ci këram jullee fa da koy am ba am lu ko ëpp sax insha allah yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne julli góor dem ca jàkka ji jullee fa nee na dañ ko koy fulal ci jullee gi muy julli ci këram wala ci marseem 20
garaat ak juróom. daan ne bu fekkee ne dafa jàpp rafetal njàpp ma mu daal di génn dem ca jàkka ja te dara taxul mu génn lu dul julli, amul benn jéego bu muy jéego lu dul ne danañ ko ci yëkkati ab garaat faral ko ci ab bàkkaar. bu jullee du malaaka yi duñ dañ mukk di ko ñaanal feek ma nga nekk fa muy jullee naan yàlla nga ko dolli xéewal, yàlla nga ko yërëm, te kooku noonu mi ngi ci julli feek mi ngi toog di xaar ak julli. xadis boobu Buxaari ak Muslim génnee nañ ko. kon foofu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ñu fi ne kay jullee ji ca jàkka ja ëppalee na kiy jullee ci këram wala ci marseem, lam jublu ci marché ba mooy masalan kay jullee ca palaasam bañ a dem ca jàkka ja, ëppalee na ko ñaar fukk ak juróom ci ay garaat. loolu nag kon lim bu rëy la boo xam ne génn julli gu la baay rawe rek ëppalee na la ko, maanaam kii ak julleem ëppalee na kële ñaar fukki garaat ak juróom. loolu kon boo doon xool benn at dong ñoom ñaar buñ ko dundee, kii di jullee ca jàkka ja kii di jullee ci néegam ci këram bañ a dem ca jàkka ja, kay jullee ca jàkka ja ëppalee na ko lan limu ñaar fukk ak ñeent ay at yoo xam ne dafa mel ne moom dem na di ko julli ji te kii julli jiwu ko. loolu mooy masalan kii toujours ci këram lay jullee, kii moom toujours ca jàkka ja lay julli juróom yi. kon kee buñ jundee at kee dafa mel ne moom dund na ñaar fukki at ak juróom yoo xam ne day dem di julli ji, kii nag benn at kese. koo xam ne nag boo dundeek moom benn at rawe na la ñaar fukki at ak ñeent, loolu day ëpp, lam lay rawe ëpp na. kooku ak dundam barkeel na, ak dundam avancé na. mi ngi mel ne kon ñaari nit ñoo xam ne ñi ngi liggéeyandoo ci benn place, kii di fayu benn junni, kee moom di fayu ñaar fukki junni ak juróom. ndax ñaar ñooñu ñooy am ci wàllu alal? déedéet. kii di fayu 1 million, kee moom di fayu 25 millions. ndax ñaar ñooñu ñooy yem ci wàllu alal? déedéet. loolu ñaar ñooñu duñu yem mukk. kon julli gii nii ki ko ittewoo nga xam ne moom bu waxtu julli jotee day bàyyi lim doon def yépp dem ca jàkka ja julli daal di ñëwaat ci soxlaam àggale, kooka mi ngi raw fopp ki nga xam ne moom bu waxtu julli jotee mu toog këram wala ci palaasam jullee fa. ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ci beneen xadiis ne képp koo xam ne dox na jëm ca jàkka ja ngir julli ji mbooloo ma, nee na benn jéego bi day far bàkkaar bi ci des ñu ko ciy bindal tuyaaba. nee na loolu nag dem baak ñëw ba la. gis nga kon yii mu lay wax fii ci ne bu njëkk ba mu wax la ne jéego bi dañ la ci yëkkati garaat, bii mu ne la waat dañ la ciy faral bàkkaar bee ñu fa bindal la ci tuyaaba. nee na loolu booy dem ak booy ñëw la, booy dem ak booy ñëw. ba tey it mu ne képp koo xam ne jàpp nga ba matale njàpp ma mu daal di dox jëm ci julli ju goo xam ne jullik farata la, mooy dem ca jàkka ja di jullik farata, ba mu demee mu julli kook imaam bi dañ koy jéggal ay bàkkaaram, jéggal nañ ko ay bàkkaaram. beneen ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne bu kenn ci yéen jàppee rafetal njàpp ma mu génn dem julli ji du yëkkati tànku ndeyjooram lu dul yàlla bindal ko ci ab tuyaaba, du tegit tànku càmmoñ ba lu dul yàlla faral ko ci bàkkaar. daane nag kenn ci yéen bu ko neexee mu jege, bu ko neexee mu sori, maanaam jàkka ja yaa xam jegeel yaa xam sori, waaye daal tànk boo yëkkati rek jéego bu ne bii dañ la ciy bindal tuyaaba, bii dañ la ci faral bàkkaar. nee na bu ñëwee ba ci jàkka ji mu daal di julli ci mbooloo ma dañ koy jéggal ay bàkkaaram. nee na bu fekkee nit ñi di julli
ñu rawee ko dara mu daal di julli lam dab lañ ko raw mu fay ko nee na it noonu lay demee dañ koy farali bàkkaaram. bu fekkee ne it dafa fekk nit ñi julli ba pare mu daal di julli nee na noonu lay demee mooy li mu wax fee rek moo ci nekk mooy dañ koy faral ay bàkkaaram. loolu kon bokk na ci li nekk ci dem di julli ji jàkka ja moo di ne dañ lay faral say bàkkaar kon julli ci jàkka ja dafay far say bàkkaar. ba tey bokk na ci li ci nekk moo di ne yàlla dafay bég ci ki nga xam ne day dem di julli ji ci jàkka ja comme ni nga xam ne ki tukki bu delsee ci waa këram noonu nga xam ne noonu la ñuy bégee ci moom ba di ko gàttandu daal di ubbi seen kanam yi ku ci ne di waxtaan ak moom pour kontaan ci ñëw gi ñibbisi noonu la yàllay bégee ci ki nga xam ne day dem ca jàkka ja di julli ji. loolu nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci boppam moo ñu ko wax te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lum ñu wax rek loola borom bi tabaraka wa taala moo ko digal mu wax ko ndax yàlla moo ne ko wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha moom du waxe bànnee xam de luñ ko wax yàlla ko waxloo. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ñu wax ne laa yatawaddau ahadukum fa yuhsinu wudu'ahu fa yusbighuhu summa ya'ti almasjid la yuridu illa as-salata fihi illa tabashbasha allahu ilayhi kama yatabashbashu ahlul ghaibi bi tal'atihi. nee na kenn ci yéen du jàpp mu rafetal na muy jàppe mu matale njàpp ma rafetal njàpp ma mooy mu jàppe comme ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon jàppe ba cër yi war a tooy yépp tooy. nee na mu daal di dikk ca jàkka ja dara taxul mu dikk fa lu dul julli. nee na kenn ci yéen du def loolu lu dul yàlla dafay bég ci moom comme ni nga xam ne noonu la waa kër gi bége ci seen mbokk mi nga xam ne dafa génnoon tukki woon ba delsi ni ñuy bégee ba di ko gàttandu noonu kontaan ci moom noonu ñuy bégee nee na noonu la yàllay bégee ci waajooju. kon yow miy wut xaritoog borom bi tabaraka wa taala ab xadiise ngi boo xam ne dalaa tegal ne la jëf ji kat boo ko defee yàlla day kontaan ci yow comme na nga xam ne ki tukki woon bu delsee ci waa këram noonu la waa këram di kontaane ci moom. yow sa benn minute ci sa àdduna boo xam ne yàlla kontaan na ci yow rek moo la war a gën a lépp loo am ci àdduna. kon nag hadis bi dafa laa wax ne maanaam ci bis bi kon man nga ko am juróomi yoon juróomi waxtu wala juróomi yoon yoo xam ne bu ci ne yàlla day kontaan ci yow kontaante gu metti. lan moo la koy jox mooy nga waxtu julli jot nga dem julli ji ca jàkka ja. waaw bu dee ne nag ñey julli ci ca jàkka ja noonu la yàllay kontaane ci ñoom kon ñey jullee ci kër ya góor ñey jullee ci kër yi te amuñu ngànt ndax ñooñu danañ am kontaante déedéet damay ragal sax nag ñu am mer loolu laay ragal comme que ka ñëw ci jàkka ja lim def yàlla da ko bëgg ba ciy kontaan kon ka toog ci këram te amul ngànt kooku musiba mën na koo dal. waaye jigéen moom la gën mooy mu toog ci këram jullee fa ndax loolu la ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digal donte nag bu demoon ca jàkka ja ngëneel lii yépp moom it da koy am waaye bu toogee ci këram jullee ci këram moo gën. yow miy dem ci jàkka ja loo gën a sori jàkka ja rek sa tuyaaba di gën a bari. looloo tax waa banu salima ay saxaaba lañu woon ñu dëkkoon ci Qiblatayni ab place la boo xam ne ma nga ca Madinatul Munawwara xaw a sori jàkka ja. léegi nag dañoo bëggoon a toxosi ca wetu jàkka yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ko yëgee mu ne leen dama yëg ne yéen de da ngeen a bëgg a toxosi ca wetu jàkka ja maanaam parce que dañuy bëgg di jullee ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te seen kër yi daa xaw a sori rek jàkka ja day laaj dox bu xaw a sori. ñu ne ko waaw loolu de lañ bëgg. mu ne leen yaa bani salima diyaarakum tuktab athaarukum des leen ci seen kër yooyee ndax bu ngeen dee dox di ñëw ci jàkka ja dañuy bind seen jéego yooyu ngeen di dox di ñëw. kon nag loo gën a sori jàkka ja rek sa tuyaaba gën a bari. looloo tax
yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxaat ci xadis boo xam ne Abu Hurayra radiyallahu anhu moo ko soloo ne al abadu fal abadu min al masjidi a'zamu ajran nee na jàkka ji ku ko gën a sori rek yaa gën a ëpp tuyaaba ndax lu tax sa tuyaaba yooyu day aju ci jéego yooyu ngay jéego di dox di ñëw kon jéego boo dox rek ñu bindal la kon ki nga xam ne day dox ñetti téeméeri jéego door a agsi ci jàkka ji bokkute ki nga xam ne juróomi téeméeri jéego lay dox door a agsi bokkute yi ka nga xam ne junniy jéego lay dox ku ci ne kem ni nga soree jàkka ji noonu lañ lay bindalee ay tuyaaba kon loolu bokk na ci li tax sa tuyaaba yi gën a bari mooy ngay dox lu bari ndiki noonu it bokk na ci lay fulal nit ki ay tuyaabaam mooy ñay jullee ca jàkka ja bari jàkka ja luñ fa jullee ña fay jullee nuñ gën a bari rek sa seen yool di gën a bari loolu danañ ci agsiwaat kon bokk na ci li nga xam ne ki nga xam ne dana dem ca jàkka ja di fa jullee dana ko am ba tey moo di ne jéego bu mu jéego loolu dañ ko ciy bindal ab sarxe loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko daan ne wa bi kulli xutwatin yamshiha ila solaati sadaqa nee na jéego booy jéego booy dem ca jàkka ja kooku sarxe la dañ lay bindal ne sarxe nga ko ak yeneen i ngëneel yu ci nekk yoo xam ne insha allah ci bind bi di ñëw danañ ko àggale ndax mu doon ab soññee ci nit ñi ñuy mën a génn di dem ji julli ji ci jàkka ja rawatina nag koo xam ne dafa bëgg doon xaritu borom bi tabaraka wa taala subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي يا نفس توبي وارجعي